gi mu dendal maa ko moom kër gi sama bàjjen dëkk gi mu dendal man nii maa ko moom man jàpp la jéeri nii maa ko moom ma neexoon tay tabaxal Pikine moom yàlla dimbali na ma fi ba am naa fi ay pukus Pikine moom buñ ko doon séddale samay pukus a ngi fi waaye dëkkuma ci fenn lépp samay mbokk laa ko dox toog defal yàlla parce que man belle vie bëgg naa ko mais man ci liñ ma yar loolu laa xam man ñi ma yar bu lekk jotee dangay jox nit ñi ñu lekk ba pare yow nga doog a lekk bu naan jotee dangay jox nit ñi ñu naan ba pare yow nga doog a naan bu fanaan jotee dangay jox nit ñi ñu tëdd ba pare yow nga doog a tëdd man loolu lañ ma yaree ak jom ak fulla ak fayda ak personnalité ak liggéey man li ma ne sama yaay ak sama papa heure bu ñu jullee seen genn wàllu julli nañ ko ñaanal sa mbàjja ndax ci lim ma yar balaa nit di lekk balaa ngaa lekk nit ki daa war a lekk ba pare balaa ngaa naan nit ki daa war a naan man noonu laa di man boo ñëwee fi may fanaan danga naan kii Mame Ndiaye Savon te monte oto bu 30 millions laa jël sama caabee bi pour te dire oto bii ma jënd dama ko baas 30 millions sama oto moom laa jënd bari ci dee mboo njaay le 10 laa ko bëgg a dawal ci effective bi boo duggee fi may fanaan danga naan ndax fii nit a fii fanaan awma armal presque bu baax moo ma joxoon armal bi nekk sama néeg te lan moo armalu kawsu la ay yére yu bon laa fa def sama yére yi may sol ma rangé la ko ci suuf def ci dara te rangé wu ma man Baye Fall laa man Cheikh Fall rek a ma ñor l'essentiel nit xamal sa bopp xam yow yaay kañ kii ka la ah allo guy gi maa ngi nii déedéet waa kan la waatal waa baax na laa ilaaha illallah muhammad rasulullah boole tekk ak organisé am na yoo xam ne sax bu ko nit mënee war koo bañ mais le coup déjà parti tooñ baaxul nga xëy di tooñ doomu aadama yi di leen taf suba ba jant so ñaaw na man de néeguma def nit lu bon ay man mii paa bi génnoon police te duga tey teewaat nañ ko paa bi génnoon police ñu jaaxle paa bi génnoon police te teewaat nañ ko ñu ngi koy defeere sama yaay ci nee na yasar na maa dem ay waay paa bi lu ko jaral lii tooñ baaxul Cadre maa jàmm la yaa ngi may jooyloo may tëdd fii maa jàmm la Cadre. man de defate na ay. ah mais dafa war a bàyyi wax lu ñaaw baaxul. loolu mooy dëgg yow néegoo ci sax rey ginaar mais ci boppam wax ju ñaaw la war a bàyyi. yow yéene woo nit lu bon yéene woo rey ginaar mais paa bi moo war a bàyyi tooñ léegi nag lii dina ko def yee parce que boobu ba tey mi ngi jëfur ku ne mu dugg ci moom. waaye jugal rek boo ko mënee dimbali nga dimbali ko ñu jéem a ko oyofal pen bi waaye xam naa ni moom boo nekkee ci sursis bu la fa yóbboo 2 ans yi dina mat yàlla na ko ca yàlla taxaw nag.
ah rien de grave parce que nag tooñ du gàllaaj Bada ci boppam moo war a sensé wax ji loolu la ah justice léegi dafa sévère moo tax keroog bi ma yóbbee man wooteel rek cadre ah ñoom dañuy de ñëpp nee nañ bul dem bàyyi ko ñu katta ndayam ci prison bi loolu la xale yi bind bu ko baal maam amul xol de maam mii hey maa xam cadre man cadre maa ngi tëdd fii di jooy nag kuréel mi ngay wax may xalaat sama maam xam nga dama bëgg sama maam yàlla na yàlla guddal fanam bu ne mu mën a ak a ragal cadre daal yéene woon nit def lu bon da daan barke Alaaji Fallu kii moo ko def fi de mooy seeti ma dama ko yóbbul añ maa xam sa jikko maire bi yàcc nee na yasar te nga ko fay laay fi dara safu la jaayet sa njaay yi wol ma Fallou ah xale yi de nee nañ bu ko baal maam xol bi dafa rafet de ah je suis sérieux de je suis pas sérieux ku géddeegul gaa gi waroon rekku lab de yow man may porte parole nga may noppi loo yow envoyé ma numéro bi kooku envoyé ma numéro bi envoyé ma ko léegi ma woo ko déedéet waaw woo ko woo ma envoyé ma ko ma woo ko déedéet ay waay déedéet yow maam sa xol bii jaaxal na ma waaye yow maam déedéet aji maas déedéet non waa xale kon baal ko wax nga dëgg yow sa xol dafa rafet nañ ko baal parce que kii buñ ko tëyaatee nii Fallou kaa génne numéro bi ñu lay envoyé numéro bi génne kaso dafa metti amul buntu amul palanteer amul rideau xale bu jigéen seetkat bi te maa dem retiré plainte tam kooku moom bu ko baal kooku moom kooku maay wax ak yow parce que kooku xama lan la day wutee ci yow bës xoola kaar man maa la gën a rafet xool yow xam nga sama jikko du ma la digal mu ko lu ñaaw mais xale bu jigéen bi kooku il est temps mu noppi yem ci seetam barke Cheikh Abdoul Karim kooku moom Bada moom sax on peut concevoir ndax yi muy jël xëy na moom moo koy yégloo di ko tàkkuloo muy wax di n'importe quoi mais xale bu jigéen bi moom loolu c'est trop naan Mame Ndiaye ñaaw di wax waxu ay non na delloo si xel yi TikTok bi baaxul TikTok yàq na ñëpp barke Cheikh Abdoul Karim TikTok baaxul maam nee na dama lay seetaan ci TikTok ba mu yàgg ba xam ni maasa léegi départ nga kenn xamul yàlla li mu sa jigéen nag Bamba li mu sa jigéen waa dem ci lébu yi noonu man maire bi ya perte maire bi yaa torox su ne dootu tranquille man sa xol bii Mame Ndiaye yow ku lay bañ ci àddina yow xanaa nit ñi xamuñu da nga baax Aji Maas kaso kenn yéenewu ko kenn Asamaas loolu baaxul de déedéet yow man yéenewu ma ko de mais dama ni déedéet loolu bu ko wax sax loolu baaxul kii bàyyi mu jàll kon bàyyi koog yàlla Bada dof la kaaba critique na nag
Sambeen waaw. waaw. lii lan moo ko jar ci àddina dara. sa yaay nga sibeer di daanu ay yessi dara jaru ko bu tayee nga taf Mame Ndiaye Savon bu ginnaaw subaa nga taf diw ginnaawaat suba nga taf kii ginnaawaat man bokkuma ak nit ñi man sama xol dafa rafet man bokkuma ak nit ñi plainte bii nii kii dugal Pape Sarr plainte bii avocat la man garaawul mën naa fay 200 000 avocat bi yëpp mën naa koo fay waaye yow barki Seydina Muhammad Rasulullah di nga taseel keneen koo xam ne amul xol dëgg la de yow moom sa xol am na sens. di nga taseel keneen koo xam ni du moom du wax ashadu laa ilaaha illallaah ashadu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sa yaay nekk si biir di bërëngu ngay toog di def lu la saf démb rek ay dara ginnaaw suba diw ginnaawaat suba diw nga mel ni yaa moom nit ñi mayoo nit ñi jàmm yow mën ngaa ne ci internet bi sax réew facture bi ñaata la dëgg la de mais bàyyi ko rek ma am cadre. non man awma problème man moom du man Pape Sarr kay moo bañ Pape Sarr wool Pape Sarr wax ak moom. Pape Sarr woo naa ko nee naa ko mën naa laa jox 200 000 waaw man kay xam naa sa xol. Pape Sarr bañ na de waaye daal kii daal ni ko considéré ca dof ya moo gën parce que kii lu ko saf lay wax. Pape Sarr dafa am ay mbokk te Pape Sarr quelqu'un la Pikine yow kii Pape Sarr Mame Ndiaye Savon mu jig la mën nga tooñ keneen ak keneen mais Pape Sarr dafa am ay mbokk te Pape Sarr ay kilifa la am Pape Sarr dafa am ay mbokk Pape Sarr dafa am ay kilifa Pape Sarr quelqu'un la biir Pikine yow man mën nga ma tooñ man ma problème ndax man bu nee càpp ba ñu war laa yóbbu ci kattanu yàlla ak mbaaxam man Mame Ndiaye Savon mi toog nga baal ko loolu moom leer na munuma àttanuma loolu waaye Pape Sarr mii ñëpp a ngi koy woo amul ku ko woo ñoom maxu suba teel ñëpp a ngi wax ñi daraay àddina jaru ko gis nga jur doom mu yara dal déedéet jur doom tekkiwul dara jàq jur doom du yara dal jur doom te tekkiwul dara moo yara dal musuma gis lii tu jamais vu. yàlla na ko yàlla taxaw waaye yàlla na ko yàlla taxaw léegi yeggaleel jaay bi incha allah nag suba ba léegi yaay expliqué nit ñi ambiance. non tey dama jooy Adjima tey dama jooy. man kay dama doon jooy nii sax ba tey ci fajar damaa jooy Adjima tey ci fajar damaa jooy sama maam tey ci fajar man li ma dal ci deewam musuma dal ci nit. man ñaari nit yaa ma ko jooy dee ba yëg ni jaay naa ñaari nit dee muy Fayasin ak sama maam Fayasin sama xarit la woon ñu doon tase salon salbe rek yàlla jël bakkanam te ñoo doon nekkandoo di añandoo di reerandoo dem syndicat di buuju di def lépp. buuju. yàlla jël bakkanam ma jooy ko ba sonn waaye Adjima dee mënta weesu sama deewu maam bi dama naqari deewu. waaye man sama deewu moom bi dafa ma jàpp. man deewu sama maam daf ma naqari dee yëpp a ma naqari waaye bii sama maam lekkul dara Adjima. dëgg la. sama maam dafa gore woon. waaye santal cadre li nga def sa famille dafa noobule de. xoolal gàmmu gi boo duggee kër maamam kër bàjjanam bee sa xol day sedd macha allah. mais sama maam moo ko waroon fekke. ah mais loolu sama maam musuma ko wax maam. kura laa ko doon wax bi mu deewee laa ko ne maam. yàlla ndax nit bu dee dund doo xam valeur bu wanee ginnaaw ngay xam valeur. dëgg la man ni may tooñee nii bu ma dee woon daf ma daan woo ma toog ci buntu kër bi mel ne xeer gu man ne xeer ga ca ngor su ma yónnee ma bañ. akamaa yaa
su nelawee may yoot di yoot ba jël karaafu ndox mu sedd bi naan mu ne ma tàyyi ëpp kaay billaay wallaay yàlla na ko yàlla yëpp fi ñu ko denc ak sama koñu palaas 3 fan la mais dama néegul dem tiim ko nay ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjana ajuma dee metti na waaye dee du jaas ku la nasin saay xatin ma te ku la yaamala laa faa bakkan bu ma sa ñam dund di nga ñam dee yow ne sa yaay moo ngi ni génn àddina dama jooy mu metti cadre ku ne sunu borom di nga lay ak moom nday joor ku nekk nga foog ni benn bëb yow kese la bind allahu akbar ar yàllaaw ma la ko sub wa bi ka am wekkun ci weeru koor yaa torox dama xool sori na cadre bàyyi ma wàcc mënatuma